Bueno, ¿qué quieres? Si no me conoces, andame por una fuera de capital. Tengo mucha causa. No tengo documentos de acá. Los documentos no me sirven. Documentos no me sirven. Si tienes problemas, tengo mucha causa. No quiero documentos ni nada. vidéo bi ñu dugal yow mi ko dugal tegoo ci benn baat de tegoo ci benn kaddu te gis nga bu mettee ñu ne ana ñooñu fa newoon man nag dama ne xoolal damaa ne ci gannaaw di sàmm man néew ma ci benn groupe man damaa ne ci jàmbaar yi nga xam ne ñooy bëgg Sénégal dem ca kanam di rafet xoolal booy bi groupe bi mi ngi ci Facebook bi mi ngi fépp mu taxaw naan policier bi yow laajte woo ma fa la res li ma fa yor ci kaw sa du jeex xoolal ñu ko wër xamut avocat nga ca xamut avocat nga ca naan ko boo ma xamut danga may laajte fa la res gi may lal kaw sa laa man soxlu may këyit ci dëkk bi léegi loo soxla ci dëkk bi vidéo baa ngi nii su ngeen bëggee ma teg ko nii ngeen koy xool xam nga du dëgg du yoon am nga sa problème kële la mu wax bañ mënate ko moom di ko jiital audio bi xam nga dafa amul wax moo tax neexut a lijjanti booy bi mi ngi kay bagage am kon war na leen ne kii kenn jëlul seeni bagage kële li tax ñu mënate ko jaay na cooy bi xamadi vidéo baa ngi nii bu ngeen bëggee moo pare compartir ko suma téléphone na jot ko mais léegi lan la yow soo amee say problème di ko régler ko yàlla ñu yàlla dimbale nag géej gi fi mu toll coow laa ngi bëgg a bari yow cooy tee nañ la nga aan ko non boos noo mi connaissé te nekk ànd ak Freelance Capital ak espagnol bu jub bi ndeysaan te gën a tane paate rek te nga compte d'initia yi quedarte nga réglé ko te tey bu dara ne këcc ñu ne woo leen waa acte bi bu dara ne këcc ñu ne woo leen mag ñi bu dara ne këcc ñu ne woo leen jëwriñ yi dara ne këcc ñu ne woo ay association mais ngir yàlla nag yéen nag association ak acte nag yéen nag ngeen di wax ak jëwriñ yi vidéo bi nekk àdduna wal pëng mooy daw tey ci suba gi bëccëg gi yëpp mais man néew ma fii di lijjanti naan kii moo def lii wala kii moo wax lii comme que bu dara ne kacc man sama coin laa toog man de wax dëgg yàlla ne ci li ma ne sama liggéey parce que man sama mag daf ma yemloo ne man nag yàgg na maa yemloo yemuma di dugg rek di kañang waaye moo ne ma xam sama bopp dama toog suma lugaar ku ma woo ci jàmm ak salaam wax ak man ci waxi nit ak respect ma bàyyi sama yitte ñëw nekk ci sa yitte kooku moom mi ngi ci sama xol te amul du koy dindi du mag du kenn parce que bàyyi daf ma ko yaraale ne ma loo mën a def ci lu baax def ko mënumaa dëkk ji def lu bon nag ba pare ne du ma def lu baax man naay kat kon fu ma yàllay baale damay def bii di def bee moo tax fu ma jaar def nag ci bu baax bi nag sax nag mu ëpp mais li ñu def tey ci géej gi du ma tudd turu géej gi vidéo bi ñëpp ko am mi ngi ci acte bi man ci Facebook laa ko gis mais pourquoi yow takk der téye la nga taxaw naan ko boo demee Flores laajte ma ñaata kaw sa laa fa am dañ la wax yow man maay kan lu tax la takk deru réew mi nga wax ko ci tubaab li la wër foofu naan néero avocat nga ceeg len te léegi ñu ngi nii bëgg bu passeport yi yegsee bañ na ci ciim suñuy loxo lii fi mag ñi wax acte yeeg ay association par exemple un exemple bala ñu ne Pathe wax de lii ñu fi waxoon tëral ay jamono ci gannaaw fekku leen fi boobu yéen a ngi tëdd seen néeg yi nelaw 1 heure 2 heures ñu dem di ko réunion fayu leen fi kenn essence joxu leen fi kenn reer wala añ ay magi jëm du ma fi ne di lim seen tur ñu bàyyi suñu yitte dem di toog ci taabal bañ nañu lii ok léegi tey bu ñëwee di maye kayit yi problème yi géej yi daal di taxawati yow li dem nii alhamdulilah ñu ngi naan sax bu passeport yi ñëwee ñu ñuy jox pour ñu am fii dëne yi tax koo bari du metti suñu boor ngeen bëgg koo tas xanaa yéen seen bopp ngeen di yàqal yoru leen fi doom yoru leen fi waxaale ñuy jëli kayit dina ko sarax nga bëgg cee bool di xeex buñ ñu delloowaat ci mbooy gi ne jabar wala doom bu boobaa da ngeen xam bu fi sa kattan jeex mënoo am doom dana metti ci yow jeune laa la wax bu dee paa nga mënoo fi am jabar dana metti ci yow yàlla yéen acte bi yéen la adressé tey émission bi yéen la adressé man Pathe Diop maa leen adressé samay ñitte ca ne su may lépp su may gan wàll jóg leen ci lii vidéo bi man sànq sax laay soo xam ne dem na ci acte bi kii mooy kan ak ku ko yebal loo tàng war ngaa mën a am contrôle téléphone bi bu ubbee ngeen dugg expliquer nu fa affaire bi demee fii lañ ko dugal man ma gis ko Facebook amul leneen luñ ci wax ci suuf jël audio xanaa dara boo ko dugalee nga jël audio teg ci nañ def ba mu jógee ci ñoom seen ñëw di dugg ci groupe ak Facebook bët bi foofu la d'accord
mais bu problème amee dañ naan problème lii ko waral mais doo ko jël rek daal di teg kenn ko daal di toog concentré wu ne booy moytu leen kay ku leen koy wax kay daa bëgg ñu moytu cas yu demee nii bu amee nekk géej am na fay ancien am na ñoo xam ne war nañoo mën a bouger dem ci agent yi ñu bàyyi li ñuy liggéey borom local yi bàyyi fa employé yi ñëw taxaw def seen présence wax bi foofu la de koo gisee nee na nag nee na la man lijjantiwuma kañu mënate wax dëgg yàlla lijjantiwuma ñañ doon dàq li ma wax ne kaw sa damaa bëri kaw sa fële res danga may laajte ku ñuy laajte ku lay laajte nga wax nga jéggal ma nag ak tout le respect kan moo lay laajte yow tubaab bi moom policier bi mooy dem laajte la yow ne la yow sénégalais bi ñëw sama réew yow laay dem di laajte ndax saay-saay nga wala da ngaa bëri problème non nañ éviter li ci des métteetut lu ngeen fi doon xëcc presque mën naa ne bu dee ci wàllu këyit ci li ma am yaakaar yàlla bu yàlla tas yaakaar yomb na de